na la sama ma demon ge balang ma ram ay sa sa jo sama ma de anañu ko bëgg anañu ko bëgg anañu ko faral soxna mam xari anañu ko bëgg ay mbacké balla anañu ko bëgg anañu ko faral anañu ko faral ana fansu yi ana fansu yi soxna mam xari anañu ko bëgg anañu ko faral anañu ko loof ana fansu yi uy tay tulen lay lay la la tekelal ni soxna mam xari mbacké soxna mam xari soxna mam xari anañu ko bëgg anañu ko bëgg ñoo ngi djéggulu aussi ci goudé gi liko waral moy programme yi bari na proximité yi ndon def bari na motax ñu goudé aussi fi tay ba ñu commencé rek ñoo ngi nuyu aussi ki nga xamné moy Serigne Tall Guèye mi nga xamné tay mo ñu fi dajalé ngir ñu and ak honorable député ki nga xamné ni moy soxna mam xari mbacké sonna mam xari nak defena ne ken doon ko présenter fi Touba ndax jeufleunte na ak ñi nga xamne ñoo nek ci dëkk bi muy groupement de famille jeufleunte na ak ñoom ci ay cadre yu bari ba roro waral bi nga xamene ni tay président Macky Sall soxla na pour législation bi nga xamne ci lañ jëm mu daldi am ci mom yaakar daldi ko ne dama bëgg nanu andawon 2012 yalla defal nañu ndam ca 2012 ya ngay sama nit lay lool la bëggat ñu andako ni pour amane ndam ne au 31 juillet di dimanche loolu nak warna mëna nek ndax li tax mu wara mëna nek moy ñepp xam na ne xagn président Macky Sall limi def ci dëkk bi def ko ci ben dëkk waye liggéey bobu am na ño xam na ne xagn na gis giñ ko wara gis ñi ko wara feñal dessenen ko feñal ba mo waral ñuy changer sen mentalité waye ko yëkëti autoroute ila Touba bi yëkëti hôpital bo xamna ay milliards la dimbalé jigen ñi ci ay bourse familiale dimbalé len ci ay financement yaakaar na na yoon woo mu téggu buñ ko jappalé sunu jugé fi bam jot assemblée nationale dina ko gëna yokku tay ki nga xamne moy sonna mam xari mi nga xamne ni tay mo and ak yeen tamit dina ko gëna jox doole pour mu gën leena mëna dimbali kon ni nga xamne moy message bi Serigne Tall ak jeune yi fi nek ñun dañuy yëngatu ci développement mais li ma leen mëna watal moy inshallah collaboration bobu dañ ko gëna accentuer gëna jappalé jigen ñi ci ay financement jeune yi aussi ñi nga xamne ni bëgg nañu liggéey ñu dal leen di jappalé formaliser leen ñi am ay diplôme ñu boole leen ak ñoo xamne ni dañ leen mëna jappalé ci cadre bobu jeune yi nga xamne ni aussi ay corps de métier lañu yoré parce que yalla dafa def na ñu dañ leen di or mur bu ñu mëna dem il faut que ñu organiser leen en maçonnerie parce que ya des corps de métier yo xamne maçon ñi électricien ñi peinture ainsi de suite ñoo ñu il faut que ñu dimbali leen d'abord ñu am ay keuy keuy yoy moy lañ certificat de travail bu dé da nga sa entreprise nga wut ay keuy yo xamne normal la su ko défé nga wut ay carte compagnon ñu travail ak les chambres de métier su ko défé ñu mën leen dimbalé ngeen mëna formaliser ak duggu ci marché yu do am ay liggéey yo xamné yu amal ñal na ngeen mëna dimbali seen gox programme bobu programme la bo xamné ni inshallah rabbi sonna ci amna ci ay démarches amna ci projet yo xamné mo ngi koy dox loolu lepp nak pour ñu mën ko accentuer gën ko jëmmal gën ko magal day fekk ñu jox président Macky Sall assemblée nationale bi pour mëna agalé liggéeyam suñ ko défé vraiment dina xamné Touba gi kat vraiment mentalité yi fi nekkone ak li ñen doon naxé dañ leen Macky Sall nangam ak nangam lolu amut li fi am moy kané Macky Sall amul dim fi def def ko ci ben dëkk ginaaw def ko ben dëkk nañ ko dolo jukal tay gisunu kenn ko xamné ni tamit ab nañ ci mom yaakar bo xamné man na mëna taxaw ci cadre bop dañ wax li fi nekk liggéey mo bëgg na Touba mo ngi koy liggéey mais liggéey bobu dafa déssé feñ mais li fi liggéey ko fenn nañ ko dañ ko wax jigen ñi yéne ngi ni bourse familiale yi ku leen day tok gis sa app gis ñu lay envoyer ay message yo xamne da ngay dem diko jël di dimbali nit ñi bo febaré amna ci lo xamne Macky Sall def nako ci pañ mi éducation bi vraiment mo ngi koy def mo ngi ci liggéey infrastructure mo ngi ci liggéey kon nañ ñaan yalla gën ko ñaax don ton dess na sax te jox ko assemblée nationale bi pour liggéey bobu mën ko agalé lolu nak su ngeen ko bëggé dañuy and ak sonu mam xari mbacké mi
bu ko défé le 31 juillet ñu jox ko ndamli bu né biw ci ngone affaire dal di jël ndamli ñi ñu investi ci dëkk bi nak doon ño xamné ni doomi dëkk bi lañ ndax bu féké dëkk bi dañ ko jëlon jox ko ño xamné liggéey bi nga xamné mom lañu wara taxawé assemblée nationale taxawuñ ko ba di ay nit ño xamné ni xajna li nga xamné ni moy choono wa Touba ak li wa Touba taxawal liggéey ba ca war wodu wuñ ko kaasuñu pour wa Touba motax ñu jël Macky Sall def choix yi mu def jital Seigne Galas Kaltom Cheikh Barak Gay jital Mohamed Cissé ci liste APR bi sonu mam xari doon sen digeun doon sen web accompagner len ci groupement yi nga xamne mom la jité pour ñu jël dabli le 31 juillet lima ci dolle rek moy dañ ma interpeller fi legi ci cadre jeune yi ma dina xamane la jeune yoy ngeen ma interpeller interpeller ci sonu mam xari mbacke dañu am ko xamne ni jamono yi ci ginnaw da fe ñew muy jëm jo xamne ni dañ ko fe yebal muy Pape Modou Fall di directeur de l'emploi mu doon jëm jo xamne jeune yi nga xamne yéne nek Touba di liguey mom patch bobu lako Macky Sall def te mu ci def lu am solo ci dekk bi ak ci région de Diourbel bi yépp ci kaw lolu mom Pape Modou Fall momu di deug mo wor di japp le président de la république sonna ci joytu nako lolu ci jeune yi ba inshallah rabbi xamal nako ne kat buñu jogé fi inshallah jeune yoy di len xol nu len recenser ñu xol yeen cadre de vie ak corps de métier lene wara mëna andé pour liguey pour sen développement kon koku jëm la jo xamné ni président Macky Sall la fi nekkal mom tamit di jappelé jeune yi tamit ci liguey bi kon yoon la bu ñëwé ba fi ngeen interpeller question jeune ta mu taxaw fofu di jappelé président Macky Sall and ak sonu mam xari kon yoon la ñu den wax na len sen xel na dal nañ faxé gagner liste bi liguey bobu ñu agalé ko jeune yi mëna am liñ soxla parce que jeune Touba vraiment dañ leen wara mëna jappelé te ci lolu inshallah dañ ko def fi ñëwon rek den def visite proximité pour waxtaan ak yeen wax deug yalla liñ fi fekk xamna né mom bu doon ñaar fukki tam dal na sunu xel ndax ñooñu buñu sané carte rek xey buñu ci ben ndax kon suñu borom dañuy dimbali lañu bëgg mën nañ ko am ndax li raw gaddu la ben carte sa buñ ko rawé opposition bi raw nañ ko kon nak yaakaar na né nuyo bi nak ma ngi koy tambalé ci taala gey ñu waxtaan ak sa wa kër sa mbotaay yi ak sa jeune yi nga andal ñu waxtaan ñu and jappalante manako man day bu soobé yalla manako xamoo président Macky Sall way man xam nga ma bu yalla dogalé liste bi jall manako na continuer yeen and ak yeen di liggéey ak yeen ci projet yi ak bourse familiale yi ak financement jigéen ñi ak employé de jeunes yi nga xamné dañ ñi jappalé jeunes yi pour ñu am liggéey loolu lepp ma waxtaan ci ak mom nako nak na nga sensibiliser wa koñ bi yépp ñu dem wotaji bu dimanche ak jam ñu dem wotaji APR suñu wotaji liste bi gagné manako ñu konné suñu liggéey ndax man fi la dëkk ma heure bo xéy da nga ma gis kenn ko ma bolé bu xéy da na ma gis kon nañu jappalante japp ndax buñu jappalante suñu bop lañu jappal ndax ñun ñoo bokk benn koñ buñu dëkk kon buñu wuti fenn ñun luñu wuti dañ ko indi ci suñu koñ kon nak nañu jappalante liggéey rek comme niko Abdou Kassé waxé danaka wax ji wax na lepp Abdou Kassé wax na wax ji yépp wax nako danaka lima ci dol ni sax gën leena deggalal wax ji Abdou Kassé wax ak señ bi num tuddu señ Moustapha Mbaye mi limu wax motax ma diko wax wa président Macky nak li Abdou Kassé wax danaka jëruma cey jaara sax ndax wax na lepp mom liggéey na ci dëkk bi liggéey bo xamné mus kenn musuko fé liggéey kon nak xeyna liggéey bi nam démé moy ñi ca wara jotti wuñ ca lo tam lu ko metti la ndax chaque jour buñ koy gis na da ngeen fexé ba santiane yek ñi nga xamné ñoo wara jot ci liñ wara limay wara liggéey Touba yépp nañ ci jot yeen ñi nga xamné yéne sama ndaw dé leen dem ci ñoom di wax ak ñoom di xam seeni metti di xam seeni ciona pour ñu man ko safara kon koku yaakaar na buñ ñe yéne wuur wa Touba kon ñakoy wax xamuñu lañuy wax ndax bu fekkone yéne wuur wa Touba du xol Touba ñi fa dëkk ak ñi nga xamne ay santiana di leen mettelu di bëgg ñoom ñun ñi mi yoni ñu fay dem di wax ak ñoom kon nañ ko jappalé fexé ba liste bi jall su ko défé mu continuer ñun projet yi nga xamne taxawal nako Touba taxawal nak ci département Mbacké bi mu mëna jall ak jamm ma ngi sant nak taara bu baax encore di sant señ Moustapha Mir sant ñi fi wax ñepp jigeen ñi ñepp ma ngi sant di leen gëreem jëre ngeen def ndax guddina te dañu am feneen fuñu wara démarre bu neexé yalla te bëggu ñu leen teyé bu yagg jëre ngeen jëf